محمد شخص المختار ينتبه صلى الله عليه وسلم وفي نكو ما لك لا تصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد متخدو جلتي من فقال منك كنت أصلي عليك في كتبي كلها اللهم صل على سيدنا محمد دارنا جلتي مولم تير بو خامني ديفور ناكو دارنا جلتي اللهم صل على سيدنا محمد لا كو اريد دوني كدان ديفه نون لا كو اللهم صل على سيدنا محمد قال منكو ما تريد نوكو بغي ما ديفه كو نينكو اللهم صل على سيدنا محمد تأليفا على حدة اللهم صل على سيدنا محمد تجلل ما تير بو خامني دو تي تودو ndey do ci tuddu bay man yonenti bi rek ci tuddu اللهم صل على سيدنا محمد شخص المختار كما سيكون الحمد لله الذي شرفنا بصلاته علينا إذ يقول اللهم صل على سيدنا محمد ويمجي خليك والله أسأل أن ينفع بها من قرأها أو حصلها أو سعى في شيء دفلني اللهم صل على سيدنا محمد يوم بشبير لك بتبير تبلاني اللهم صل على من رفع الله ذكره اللهم صل على سيدنا محمد وشرح صدره ويسر عليه أمره اللهم صل على سيدنا محمد ولا يذكر الله إلا ذكر معه اللهم صل على سيدنا محمد المشرف بالكفاح في مظهر سقوط الأصباح والأرواح اللهم صل على سيدنا محمد في مظهر سقوط الأصباح والأرواح فحظي برؤيته اللهم صل على سيدنا محمد من غير طلب بعدما قيل لموسى لن تراني دفلني كما قال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وكانت الخلة لإبراهيم والكلام لموسى وقص سيدنا محمد بالعيان اللهم صل على سيدنا محمد dafa am naar bu doon dox Seydina ci digg Mandi dafa mel ni Yankuba mu jóge fii bëgg a dem Foundiougne Yankuba Touré sama élève la moo tax ma sañ koo tudd ba mu doxee ba ci digg Mandi ci jamonoy août la août xam nga août dafa bëri lu muy taw non seulement waaye day lëndëm kiris raaxila dalla anhu raaxilatuhu li mu yéegoon naaga gi mu yéegoon gëlëm gi mu yéegoon pour bëgg koo tukkee rëcc ko ba pare réer ko ci biir àll bi nag mu wër gëlëm gi gisu mu seet ko seet gisu ko fa badaga allahu alqamar fa raa raaxilatuhu bi nuuri alqamar fa rafaa ra'sahu fa qaala yàlla dogal weer wi feeñ fa yaa ngi dégg ba weer wi feeñee mu gis naagaam googu nga xam ni réeroon na mu koy wër weer wi tax mu gis ko mu xool weer bi daan na ko maada aqulu laka yaa qamar lu ma lay wax yow weer in qultu laka rafaaka allah faqad rafaaka allah su ma nee na yàlla la yàlla yëkkati yow yàlla yëkkati ndax bu la yàlla yëkkati woon doo tiim sama naaga gi ba ma mën koo gis waaw yaa ngi dégg in qultu jamalaka allah faqad jamalaka allah su ma nee na yàlla taaral na la boo amoon taar doo taaru ba mën a féete ci kaw mu ma gis sama gëlëm gi yam ma ci waaye in qultu nawwaraka allah faqad nawwaraka allah Seydina su ma nee la yàlla leeral yàlla jox na la leer ndax su la yàlla joxul woon leer doo ma mën a niital ba mu mën a gis sama gëlëm gi waaye ñu nit dañu wax maada naqulu laka ya rasulallah luñ lay wax yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam in qulna rafaaka allah faqad rafaaka allah fi qawlihi taala wa rafa'na laka dhikraka yonent bi ñu koy wax suñ ne ko yàlla na la yàlla yëkkati fekk nañ yàlla publicité ko tudd turam ci alxuraan te alxuraan moo gën a gaaw ci publicité ne ko wa rafa'na laka zikraka fuñ tuddee sama tur nañ fa tudd sa tur sëñ Babacar bala nga maa gëm da ngay dem ci buntu jàkka imaam bala moo jiite dañuy noddu te noddukat bi heure bu noddee day wax ashhadu an laa ilaha illallah sayyidina waqu teg ci wa ashhadu anna muhammadu rasulullah bi ci teg maamu kenn seen maam la ci teg wa damma ilahi isma nabi ila ismihi is qaala fi lxamsi almuazzinu ashhadu Xasan Musa bi moo ko waaye in qultu nawwaraka allah yonent bi bu nee ko yal na la yàlla leeral fekk nag yàlla leeral ko qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin waaye in qulnaahu jammalaka allah yal na la yàlla taaral fekk nañ yàlla def ci moom taar moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax taaru biir la ko jox wa innaka la ala xuluqin azim Cheikh Sidi Mokhtar nag jël alam nashrah dugal ko ci allahumma salli ala man rafa allahu zikrahu pap la soxla tey allahumma salli ala
من رفع الله ذكره dama bëgg ñun ñëpp ñu ànd ci zikrahu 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 اللهم صل وسلم على من رفع الله ذكره dama bëgg bala maa firi lii na góor jox loxo góor ne ko baal ma àq ngir daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam اللهم صل وسلم على من رفع الله ذكره ku ci yam waaye na jigéen jox loxo jigéen ne ko baal ma àq ngir daraja yonent bi اللهم صل وسلم على من رفع الله ذكره yow yàlla maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal dolli mucc yonent bi nga xamante ni yàlla yëkkati na turam وشرح صدره ki nga xamante ni yàlla dafa ubbi xolam ويسر عليه امره fa inna ma al usri yusran lay ront foofu فلا يذكر الله nee na kenn du tudd yàlla الا ذكر معه foo tuddee yàlla il faut nga tudd ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam المشرف بالكفاح fala yazkuru llahu illa dhukira maahu fala yazkuru llahu illa dhukira maahu فلا يذكر الله الا ذكر معه foo tuddee yàlla pour sa tudd rafet il faut nga tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam فلا يذكر الله الا ذكر معه Naasir nee na wa qawlu laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu al-ilah فلا يذكر الله الا ذكر معه يجمع كل هذه المعاني لذا كانت علامة الإيمان فلا يذكر الله الا ذكر معه حسن ابن ثابت أن وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن واشهد فلا يذكر الله الا ذكر معه وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد في تسلم بانجر سرخل لما سيدنا محمد فلا يذكر الله الا ذكر معه bala maa continuer maa ngi laaj boo xamante ni bàyyi ma ci képp koo xamante ni gëm nga yonent bi فلا يذكر الله الا ذكر معه yonent bi téere yi dañoo laaj yonent bi kan lañ ko tuddee فلا يذكر الله الا ذكر معه Ibrahima ak Ismaïla ak Ishaq ak Yaquba tur yonent bi newut فلا يذكر الله الا ذكر معه maamam yi ba ci àddunaan doo ci dégg tur Muhammad فلا يذكر الله الا ذكر معه baatu Muhammad yi fan la jógee dañoo tëm naan Muhammad Muhammad ak lu Muhammad فلا يذكر الله الا ذكر معه bañu saytoo nekkate yow Muhammad ñi ngi ko tuddee yàlla borom فلا يذكر الله الا ذكر معه ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala ma tudd Mahmoud فلا يذكر الله الا ذكر معه yàlla ma tudd Mahmoud ci Mahmoud lañ jëlee Muhammad wa suqa lahu min ismihi li jillahu fa dhul arsi Mahmoud wa hada فلا يذكر الله الا ذكر معه soo bëggee sa firi rafet boo tuddee yàlla nañ ci teg yonent bi sallallahu فلا يذكر الله الا ذكر معه kenn du tudd yàlla lu dul dañ cee teg yonent bi nañ def فلا يذكر الله الا ذكر معه Pape dafa guddi boo tuddee yàlla nañ ci teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam بتسلم بانجر سرخون لتكاو يمتي على محمد جانا له المشرف بالكفاح في مظهر سقوطه في مظهر سقوط الاشباح والارواح والارواح فحذية فحذية برؤية طلب من غير طلب بشدة تداني بعدما قيل لموسى لم تراني فكانت الخلة إبراهيم والكلام لموسى وقص سيدنا محمد كرتك المجد وجغل تخرج بعد سيدنا محمد وقص محمد بالعيان بحسب ترقيه وتفاوت الامتنان فلا يذكر الله الا ذكره المشرف بالكفاح المشرف بالكفاح مغازيه ويكا مغازيه يهدي مغازيه كبدا في مظهر سقوط في مظهر سقوط الاشباح والارواح في مظهر سقوط الارواح والاشباح في مظهر سقوط الاشباح في والارواح مظهر سقوط الاشباح والارواح يونت بي اتاكنا يمو ديف 25 لا في مظهر سقوط في مظهر سقوط الاشباح والارواح ني 26 لا ديف في مظهر سقوط الاشباح والارواح ني 27 اتاك ما لا ديف يو خامني مو نيك جنرال في مظهر سقوط الاشباح والارواح waaye yable yimi yable ndax ne diw laa jox drapeau bi buñ ko rey nañ ko jox diw 35 في مظهر سقوط الاشباح والارواح Badrul Kubra la njëkk a xare Badrul Kubra mi ngi ko def ba mu gàddaay ba mu am ñaari at في مظهر سقوط الاشباح والارواح Cheikh Sine Mokhtar nee na avant Badrul Kubra am na embargo boo xam ni defoon nañ ko yonent bi في مظهر سقوط الاشباح والارواح nee na juróom ñi ko dindi mën naa laa wax seen tur mi ngi ko wax ci Nuzhatul Raawi في مظهر سقوط الاشباح والارواح Nuzhatul Raawi wa Bughyatul Haawi la wax juróom ñooñ في مظهر سقوط الاشباح والارواح
téere siire yi bari mënuñu laa wax juróom ñi nga xam ne ñoo dindi lañ bindoon ca Kaaba. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. الشيخ بندر من نقض الرجال من قريش أهل الصفيحة. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. بتيجي موي هشام ابن عمرو ابن ربيعة. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. زهير ابن أبي أمية. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. والمطعم ابن العدي. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. والمطعم ابن العدي أبو البختري. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. دمعة ابن الأسود جيروم ñoo dindi embargo bi nga xam ne bindoon nañ ko ci Kaaba ga bismika allahumma muhammad. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. Badru Kubra bañ ko defee ci yeneen bi ba mu gàddaay ba am ñaari at la woon. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. jóge fa teg gàddaay xare bu ñuy woowee Ghatfan. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. bañ gàddaay ba mu am ñetteelu at ba la woon. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. Uhud bu metti bi nga xamante ni jullit ñi daanaka dañ leen a gañe ñu ko def moom it ci at boobu ñetteel at. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. Bani Nadir moo ci topp ci juróomeelu at ba lañ ko def. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. juróom-ñaareel ba juróomeel ba ba tey ñi ci def Bani Qurayza. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. sulhul Hudaybiya wa bay'atu ridwaan mi ngi am ba Yonent bi gàddaay ba mu am juróom-benn at. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. juróom-ñaareelu at ba ci lañ def gazwat bi nga xamante ni mooy Syrie di gazwatul في مظهر شهود الأشباح والأرواح. gazwatul Ahzab ba Yonent bi gàddaay ba mu am juróom-ñaari at. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. fathu Makka ba Yonent bi di ubbi Makka ba mu gàddaay ba am juróom-ñetti at. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. waaye gazwatu Tabuk mi ngi ko def ba mu gàddaayee ba mu am juróom-ñetti at. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. Cheikh Sidi Mokhtar nee na Hijjatul Wadaa mi ngi ko def ba Yonent bi gàddaay ba am fukki at. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. kon fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina Yonent bi mi ngi ko def ba mu amee ba mu gàddaay ba am fukki at ak. في مظهر شهود الأشباح والأرواح. Cheikh nee na nag amul attaquement bu mu def lu dul fi mazhari suquuti al asbaahi wal arwaax dana rotal ruu yi du ci yam waaye dana rotal jëmm yi ngir lan ñu gëm yàlla subhanahu wa taala. فعزي برؤية من غير طلب. wala yàlla xam nga ban tux fa buuñaa la defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa xudiya mu gañ ñëpp bi ru'yati ci gis yàlla min gayri talabin tasakku لشدة تداني. tar gi mu tar jegeñ yàlla ni mu taree moo tax mu gis yàlla. بعدما قيل لموسى لن تراني. yàlla daane Moussa mënoo maa gis ci àddina bii. بعدما قيل لموسى لن تراني. waaye yow Yonent bi kaay gis ma ci kaw asamaan. فكان قلة إبراهيم. baraba qiila li Moussa lan taraani Pape yaa ngi may si saas. فكانت قلة موسى لن تراني. dafa am ture ngeen jërgën ture bu doon lekk tufe xam nga tufe daa am nu ko yàlla bindee. ndeysaan. ndax tufe pomme de terre ba lay tànn sa ñoq. bu yàggee si gën koo xam. Seydina naka la koy lekk di si charge boppam rek. pomme de terre bu tàng bi jaar ci pudi gi. xotti yëre bi. jërë ko lu war a lii mu ne modèle bee ma neexul. te du loolu de pour gàttal waaye Pape yaa ngi may si charge ba ma si chargé danaa mel ni ture boobu. wallaay ndeysaan. xoolal. neel baada. فحذي waaw ba برؤية طلب من غير wallaahi ndeysaan. تداني. بعدما قيل لموسى لم تراني. xoolal fa xuziya bi ru'yati min gayri talabin. li ci dëkk tadaani. بعدما قيل لموسى لم تراني. Moussa daa wax yàlla rabbi arini anzur ilayk dama laa bëgg a gis ci àddina bi yàlla ne ko lan taraani munoo maa gis ba pare na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa. بعدما قيل لموسى لم تراني. li nur yow fa la coow lépp nekk ñii ne gis na wala gisul waaye Cheikh nee na gis na. بعدما قيل لموسى لم تراني. gannaaw ba yàlla ne Moussa man munoo maa gis nee na Yonent bi kaay gis ma ci kaw. فكان قلة إبراهيم. buñ la laajee kan mooy xaritu yàlla mooy Ibrahima wattaxada Allahu Ibrahima xalila. وكان الكلام لموسى. daan déew ak boromam buñ la ko laajee mooy Moussa wa kallama Allahu Moussa taklima. وخص محمد بالعيان. yàlla nag ba mu defee taxada Allahu Ibrahima xalila yaa Yaxya xuzil kitaaba yaa Daawuda xam nga kan la def xabibam xaritam soppeem
mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. حسب ترقي وتفاوت الامتنان. nee na loolu li tax mu am nag mooy. jegeñ gi mu jegeñ yàlla ak may yu rëy yi nga xam te ne yonent bi am na ko. اللهم صل على سيدنا محمد. yow yàlla na nga dolli xéewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. الذي جعلت اسمه في التوراة المشفع. nee na liir naa tawraat Cheikh Sidi Mokhtar wax liir naa tawraat waaye tawraat musaffax lañ doon woowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. والمنحمن المؤيد. Abdoul Aziz Dabakh mu mag ma nee na man xamana moo ayet mooy Abdou Shakur. ومعناهما بالعربية. xoolal Abdou Latif bii ngay dégg sa tur yonent bi la bokk nee na musaffaxi wala man xamana mu ayet ci la bokk. ومعناهما بالعربية. Cheikh Sidi Mokhtar ne Abdoul Aziz Dabakh bëri na xam-xam waaye ni ma koy tënkee maanaahuma musaffaxi tawraatil musaffaxi man xamana mu ayet seen maanaa ci arab mooy lan. سيد ساداتي. mooy sang-sang yi yonent bi. سيد ساداتي. mooy sang-sang yi waaw. kon nangu ni yonent bi mooy sa sang jógal taxaw ne ma man la. سيد ساداتي. wala nga naan donc sang il faut nga toog yéen. سيد ساداتي. sang mooy koo xamante ni pap. مولانا محمد. sunu sang bi nga xamante ni mooy Muhammad sallallahu alayhi wa وعلى sallam. آله وصحبه وسلم. tuddal ma. اللهم صل على yàlla maa ngi lay ñaan booba tey nga dolli xéewal ci yonent. سيدنا محمد yonent bi nga xamante ni mooy Seydina Muhammad. النبي العظيم. sa yonent bi nga xamante ni mooy aji tedd. من اسمه dañ koo laaj waa àjjana waa safara jinne yi malaaka yi nan la ñu woo yonent bi mu ne téere xamuñu ko waaye man Cheikh Sidi Mokhtar xam naa. من اسمه عند أهل الجنة. billaahi wallahi tallahi ni muy bindee kenn bindeewu ko ni mu xamee kenn xamee. من اسمه عند أهل الجنة. da ngeen a bëgg a xam waa àjjana lan la ñuy woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. من اسمه عند أهل الجنة. ana waa àjjana ma wax leen bu yomal qiyaama lan la ñuy woo yonent bi. أنا وأجر جبلين تخوجك. ومن اسمه عند أهل الجنة. billaahi bu yomal qiyaama ñi ngi woowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko. من اسمه عند أهل الجنة. àjjana am na nuñ koy woowee Cheikh Sidi Mokhtar nee na xam naa ko lan la. عبد الكريم. ñoom daal amuñu benn tur bu ñu woowee yonent bi bu yomal qiyaama boo bëggee woo yonent bi bëgg a jaar ci turam nee na ay na Abdul Karim ana Abdul Karim gisoo ko waa àjjana tur boobu la ñu woowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد. tey nee na yàlla doolil xéewal doolil jàmm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. المنتخب من خيرة الأخيار. nee na tànneef la ci biir tànneef bi nga xamante ni yàlla ko tànnal boppam. من اسمه عند أهل النار. yàlla ci yàlla muccal ñi nga xamante ni yàlla bu kenn dugg safara waaye waa safara xam naa ni ñu woo yonent bi. وبن دم سفر الجبل تخوجك. ومن اسمه عند أهل النار. Cheikh Sidi Mokhtar nee na xam naa waa safara yàlla ci yàlla muccal nag li ñu woo yonent bi. عبد الجبار. Abdul Jabbar waa safara buñ bëggee yonent bi xettali leen dañ naan ay na Abdul Jabbar. اللهم صل على سيدنا محمد. tey maa ngi ñaan yàlla nga dolli xéewal jëme ko ci ki nga xamante ni. عبيد بيت الشرف النبوة المجيد. ñi nga xamante ni kii keno ci yonent yi moom laa wax nga julli ci moom. من اسمه عند حملة العرش. xoolal wa yaxmilu arsa rabbika fawqahum yawma idin samaniya. من اسمه عند أهل العرش. Pape yaa dégg wa yaxmilu arsa rabbika fawqahum yawma idin samaniya. من اسمه عند أهل العرش. xoolal juróom-ñetti malaaka bu yomal qiyaama ñooy yenn arash. من اسمه عند أهل العرش. Cheikh Abdou Qadir Jilani mi yëpp ñëpp xam-xam nee nañ fi mu toll nii may wax ak yéen ñeent lañ. من اسمه عند أهل العرش. Cheikh Mouhamed Khalifa daan ne ñeenti ñoo yenn kursi ñeenti ñoo yenn arash. من اسمه عند أهل العرش. bu yomal qiyaama ñi newoon ci kursi yi dañuy ñëw ci ñoo yenn woon arash. من اسمه عند أهل العرش. moo tax alxuraan daan ne wa yaxmilu arsa rabbika fawqahum yawma idin. من اسمه عند أهل العرش. nga laajee juróom-ñett yi amul juróom-ñeent mooy juróom-ñetti malaaka yi nga xamante ne ñoo yenn arash. من اسمه عند أهل العرش. ñoo waa arash yooyu am na lu ñuy woowee yonent bi Cheikh Sidi Mokhtar nee na xam naa ko. عبد الحميد. yomal qiyaama malaaka yi buñ bëggee bañ arash bañ a dis ñoom dañ naan bi jaahi Abdul Qamar Abdul Majid عبد الحميد. Abdul Hamid maa ngi ñaan yàlla nga dimbale ñu ba arash du dis si ñun ci jaahi Abdul Hamid. اللهم صل على سيدنا محمد. waaw mi ngi guddi de mi ngi guddi de mi ngi guddi de. اللهم صل على سيدنا محمد. billaahi buñ ko teewoon fii ba suba loo ñàkk a tànn naa la ko soxla. الذي وقف المجد. nee na bu fekkee teddaange waqafa dafa taxaw al majdu teddaange inde baa bi. عند بابه كالعبيد. maanaam ñëpp dañoo daw di wuri teddaange waaye teddaange dafa ñëw ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni ku koy liggéeyal kal abid mel ni jaamam
nee na man ما اسمه عند سائر الملائكة malaaka yëpp nag Jibril Mikaayil Israfil ak Azraïl ak ñi ñu xamul nee na ñoom ñëpp am na lu ñuy woowee yonent bi xam naa عبد ñoom المجيد daal benn tur la ñuy woowee yonent bi mooy Abdul Majid عبد boo المجيد déggee Abdul Majid Ahmadul Hamidul Mahmudul Muzammilun yëpp عبد المجيد kaamilun iklilun yëpp ay turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam شخص من سيسة كينجاي ومهي سيد سادات mooy sangu-sang yi de ba tey الذي وجدت waaw mi ngi guddi la mooy fekk الذي وجدت mooy ki nga xamante ni fekk nañ مكتوبة muy lu ñu bind صفاته melokaanu yonent وصفات أمته melokaanu xeetam في التوراة Cheikh Si Mokhtar nee na damaa gis ci tawraat ñu wax ni محمد رسول الله zalika masaluhum fi tawraati wa masaluhum fi injili la fi محمد رسول nee na الله man maa yor tawraat ba gis ñu bind ci miim xaram dell miim محمد رسول الله Cheikh ne miim gi mooy maxbul kufri xaa gi mooy xikmatu baynal xalqi bi xukmihi محمد رسول الله jëli nee na beneen miim gi mooy mannullahi alal mu'minina bi Muhammad محمد رسول daal الله Muhammad mooy daa'iyan ilallahi bi iznihi wa siraaj محمد رسول الله Muhammadun turam la Ahmadun turam la Hamidun turam la محمد رسول الله Hamidun turam la Taha turam la Yaasin turam la yéen ñëpp wax leen محمد رسول الله Mokhtar nee na ñi ngi bind ci tawraat naan Muhammadun wax rasulullah leen محمد رسول الله ñëpp ànd leen ci Muhammadun rasulullah tàttali wax leen محمد رسول الله bu ngeen doyalee ngeen wax ma teg micro ji waay waay ñi bëgg yéen neen wax leen محمد رسول الله Muhammadun rasulullah لا فضل Cheikh nee na liñ bind ci tawraat mooy yenente bi la fadun du ko xat xool kon ولا غليظ mahallu shahid bi mooy ku daan gaaw a mer na nga roy yenente bi ci gaaw bañ a gaaw a mer لا فضل ولا غليظ Yankuba il faut bu ñuy liggéey ñuy bëkkante ak di gàjjante waaye nañ fàtte lépp ngir bara yenente bi لا فضل ولا غليظ nee na la fadun du ko xat xool wala galizun du ko diis ولا سخاب في الأسواق nee na bu ñi ñu demee ci luuma yi ndax ñi ngi jub tabaski dañuy xeex di xuloo waaye yonent bi du coow ci luuma ولا يجري بسيئة سيئة papa billahi boo ko defee lu ñaaw du la fay lu ñaaw de ولكن waaye يصفو day bale ويصفح jéggale أمته xoolal Cheikh nee na ca tawraat lañ bind mooy ummatu xeetu yonent bi sallallahu alayhi حمادون wasallam sant katu yàlla yi de يحمدون الله dañuy sant yàlla ويكبرونه في كل شرف xoolal bu ñu nekkee ci teddaangee ba dañ ci kaw bu ñu nekkee ci teddaangee kaw ci kaw comme ku ne ci étage dañuy tudd yàlla في كل شرف ci lépp lu kawe lu ñu nekk dañ ciy tudd yàlla ومنزل bu ñu wàccee ba ci deuxième étage wala premier étage du leen tere tudd yàlla روعة الشمس xoolal ba sëriñ si niñ toogee nii ci seen fauteuil ñu ngi tudd yàlla والقمر nee na ñooñu dañuy tudd weer wi dañooy fuglu weer weeg jant والنجوم ak bidiw yi للصلاة bu ñuy julli ينادي wala ku ci doowul julli na ngay julli ndax xeetu yonent bi Cheikh Si Mokhtar ne ni ñu leen tàggee ci tawraat مناديهم xoolal bu ñuy julli am na kuy woote ci kaw asamaan في wala ci السماء kaw haa ci صفوفهم naan sufuufuhum في الختال dafa mel ni seen sàpp yi bu ñuy xeex كصفوفهم في الصلاة dafa mel ni ni ñuy sàpp yi di julli noonu la ñuy xeexee لهم دوي am nañ tudd yàlla ci taw yi mooy biir wi كدوي النحل biir wi yi nga xamante ni yàmb yi danañ ko am ci seen biir xunti في مساجدهم xoolal boo demee ci jàkk yi ngurum yi ñu tuddee yàlla dafa mel ni yàmb yi ni ñu tuddee قوامون ñooñu ñooy taxaw bay taxaw weer wu du weer ko صوامون yamuñu ci dañuy woor bay woor weer wu du ko طاهرون ñooñu ñu laab lañ مخبتون ñuy toroxlul seen borom لا تأخذهم في الله لومة الله mel ni tabat yadda abi lahabin du wàcc ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam شريفهم laa taxuzum fi laahi la لا تأخذهم في الله لومة لائم Omar ibn al-Khattab لا تأخذهم في الله لومة لائم ba mu waree dugg ci lislaam ñi nekkoon ci kër Daaru Arqam لا تأخذهم في الله لومة لائم naka la dugg yonent bi poñe ko لا تأخذهم في الله لومة لائم ko araaka laa tantahi hatta yunazzilu llahu alayka qaari'atan daahiyatan aw muslim لا تأخذهم في الله لومة لائم yàlla mën naa dig nit ni naa la duma nga tuub mu jéggal la شريفهم waaye bis bu tuddee sa tur ci alxuraan ووضيئهم ne la tabat yadaa abii lahabin wa tabba ak lu mën a xew a tabba شريفهم yàlla bu la tuddee ووضيئهم ne diw danaa ko duma ak lu mën a xew dana la duma شريفهم ki tedd ci ñoom shérif yi ووضيئهم ak ki suufee ci ñoom وفقيرهم ak ki ñàkk ci ñoom ak وغنيهم ki oomal ci ñoom في الحق سواء ñoom ñëpp ولم يقبضه الله yàlla du jël ruu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam حتى lu dul يقيم dana taxawal بعلم
وصلت الأوجاع بأن يقول لا إله إلا الله هي النبوة لا إله إلا الله لا إله إلا الله تنتبه لا إله إلا الله وبيعتنا عند الله لا إله إلا الله ولن تعي الوغل لا إله إلا الله ذخيرتنا عند الله لا إله إلا الله مبتكرة لا إله إلا الله وصل به جوكر برم بما لا إله إلا الله جل دخوتنا لا إله إلا الله أمانتنا عند الله لا إله إلا الله جل دخوتنا لا إله إلا الله ذخيرتنا عند الله لا إله إلا الله جل دخونا لا إله إلا الله Ndeysaan الله يا ndeysaan الله يا جل جلاله الله يا جل ثناؤه الله يا لا إله إلا الله ndeysaan لا